أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk talibé yi maa ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di amaat mbégte ci fekkwaat jataay bi di ci sant yàlla bu baax ci xéewal gi muy jataay bu mel nii ñu di ko def ci dundale ko weer wi nga xam ne weeru yonante bi alayhi salaatu wasalaam la di weeru Serigne Touba itam ndax Serigne Touba liggéeyam bépp moo doon ak jëfam jëpp ci kaw suuf moo doon liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni lawlal xidmatu wa masalihul ibaadi ma bittu fi dunya laylatan waxidatan dafa ne bu dul ko nag liggéey bi may liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yittey jaam ñi duma fanaan ci kaw suuf genn guddi kon nag liggéeyal bi muy liggéeyal yonente bi moom la jiital ci rek moo ko fi taxoon a ne dara wax sax ne zinatu zahiri wa batini maa kawniya xaadiman lahu muttabia nekk gi ma nekk di ko topp sunnaam di ko liggéeyal ne loolu mooy sama taaru biti mooy sama taaru biir mooy sama waajtaay li mu wax ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn xamul nu mu toll ndax jëfam yépp da ko daa def ci biir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dund ko ak melowoo ay meloom moom yonent bi ak jàngale njubug yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara wax sax ne taabu fikri wa intizaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami maanaam samay xalaat sax coonab xalaat ak jëfloo sama xel coono ba bépp ak baat yi génne sama làmmiñ yépp dama ko tabal ci biir liggéeyal sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne faxri qalami mooy ndamul sama xalima ba àgg ci wax ne moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam liggéeyal naa ko liggéey boo xam ni nit mësu ko liggéeyal wax sax ni farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min al xidami laysat faniya bégal naa ko moom yonente bi ci liggéey bi ma koy liggéeyal bég na ci bég goo xam ni mu ne su ko liggéeyalati liggéey bu ni toll ci liggéey bi mu ko liggéeyal moom sëñ bi kon loolu lépp day firndeel ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam léppam yonente bi ci moom yonente bi Sëñ Tuubaa la gis nga ci xasida yi am na yoo xam ne da ko tënk muhammadun lii am na tënk xasida goo xam noonu la ko tënk moom moo tax yonente murid yi la yonente bi Sëñ Tuubaa la ñoo ci gën a yeey ñëpp moo tax nag jàng ak dundam ak di ko waxtaane amul lu ko gën a yeey ci ab murid ak diglu ko moo tax noonu ñu di ko def nii di ñaan yàlla mu nangu ko te defal nu ci ngën ji pay defal nu ci ngërëmul yàlla lu ànd ci ngërëm ci biir ngërëmul Sëñ Tuubaa ñoo ngi tolloon démb nag ci ne yonente bi nga xamee ne yàlla tàmbali na ko yónni mooy yabal na Jibril ci moom ne ko dama lay yónni ci biir xeet yi ci xeet wi ak nit ñëpp mu fekk ko ca doj woowu ñuy wax xaaru Xiraa xam ngeen ni am na ñetti at ya ca topp yëpp da doon woote jëm ci islam ci kaw ak làqutu ak di ko wax ndànk di ko wax mbokkam yi ko gën a jege ak njabootu boppam bi mu amee ñetti at nag ci la ko yàlla wax ne ko li ngay wax nii ci ndànk di ko xumtoo wax ko ci kaw fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikina mooy waxal ci kaw lii ma la yónni wax ko ci kaw bu ko xumtooti bu ko nëbbati na ko ñëpp dégg loolu lépp la waxoon nañ ko démb waxoon nañ ni itam boo ko yàlla waxee loolu wax ko itam wa anzir ashirataka al aqrabina dafa daal di woo ay mbokkam ak mboolem ñi ko jege ñëpp wax ak ñoom loolu lépp waxoon nañ ko démb ba bis it mu ñëw taxaw ca penc ma ca kaw Safa nga xam ne moo doj wi te tiim dëkk ba wax ak waa dëkk bi yëpp bi loolu amee nag bañ ca tegee ay fan fukki fan wax nañ ne fan yooyu yëpp coow li daa bari dëkk bi di wax li Muhammad wax ak lim ne dañ ko yónni
diineem ju yees ji mu indi te moom alxuraanam ji mu wax jëpp day sikkal liñ nekk ak li suñ bàyyi nekkoon. loolu nag ba mu baree ba mu amee nag ci lañ tàmbali ñoom waa dëkk bi def ay pexe mooy di dem ci ki nga xam ne moo doon kilifa ak Seydina Muhammad ci jamono yooyu nga xam ne mooy bàyyam bu ndaw Abu Talib di ko kalaameeg Seydina Muhammad bëgg mu bàyyi li muy wax benn wala mu maanaam Abu Talib jëflanteeg moom wala ñun waa dëkk bi ñu jëflanteeg moom loolu la ñuy wax Abu Talib loolu wax naa ne ay yoon yoo xam ne dem nañ ko ci Abu Talib waaye taxul mu sotti. ndax xam nga ci alxuraan boobu ay yi jëkk wàcc da caa bokk yàlla di ci waxee noo xam ni da leen di wax ne yéen lii ngeen di jaamu ay caaxaan la ndax xërëm du dara lu ma yow yaa koy defar ci sa loxo jël sa ban ak suuf tabax ba mu doon ak nit nga toogaat ci kanam di ko ñaan ak jaamu ko toroxlu fi kanam kooku am xel fekkiwu ko moo tax alxuraan di leen wax ne wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli qaalu xasbuna ma wajadna alayhi abaana maanaam bu leen yónte bi waxee ne kaay leen ci li yàlla kaay leen jaamu yàlla mi nga xam ne moo bind lépp moom lépp te ak màggam àgg ci wares koo jaamu nga xam ne ku ko jaamuwul nekkoo ci li la war maanaam kaay leen ci jaamu yàlla te topp yónente bi nee na ñoom dañuy wax ne la suñ bàyyee nekkoon duñ ko génn ca loolu la ñuy sax alxuraan nag teg ci ne awalaw kaana abaauhum laa yaalamuuna shay'an wala yahtaduuna maanaam ñoom seen bàyyi ñàkk a xam akuk réer moo leen bàyyi woon ci jaamu xeram am na foo xam daa ne laa yaqiluuna maanaam seen bàyyi dañoo amutoon am xel rek akuk ndof moo leen bàyyi woon ci jaamu xeram waxin yooyu nag moo metti waa mag tax ñu ne léegi benn moom nañ ko noppiloo yoon yi ma nett loon démb du ma jaaraat ñu ñëw ci Abu Talib wax ak moom bëgg mu jox leen Seydina Muhammad wala mu noppiloo ko wala mu jëflanteeg moom waaye loolu lépp dara sottiwu ci ba loolu amee nag dañoo tàmbali di sonal yónnente bi ak ñi mu àndal loola ci anam yu bari lañ ko doon def bokk na ca mooy xam nga jullit ñi ñoom ñoo ci gënoon a sonn ndax jullit ñi booba rawatina jullit ñi njëkkoon a tuub xam nga dañuy ñu néew doole daanaka ñi ma waxoon démb ay ku mel ne Bilal ak Ammar ibn Yasir ñoo ñi nga xam ne ñoo daanaka dañoo amutoon doole di ay jaam waa dëkk ba ëpp leen doole yilif leen tax ñu leen teg ay coono yoo xam ni kenn mësta gis coono yu mel noonu dinaa ci ñëw léegi insha allah xam ngeen ne yàlla ci moom moo dogal yónnente yépp ku ci mas a ñëw ñi lay njëkk a topp mooy ñi nga xam ne duñ ay kilifa ci misaal maanaam dëkk bi ñooy kilifa ya ñooy mujj a bàyyi lañ ne dégg nga am toppi keneen ku bokkut ci waa dëkk ba boo gisee yónnente yi mas a ñëw yépp ñe néew doole ñoo xam ne tekkiwuñ dara ci bëti nit ñi ñoo leen njëkk a topp xam nga suñu borom wax na ci alxuraan wa awrasna al qawma alladina kaanu yustadafuna mashariqa al ardi wa maghariba mooy niti Moussa yi xam nga ñu njëkk a topp Moussa nga xam ne tekkuñu woon dara di ñoo xam ne dañ leen a xeeboon ci wet yépp ñooñu la yàlla mujj ñu donn mbooleem kàttanu adduna gi jiite lépp ndax liñ njëkk a topp Sayyidina Moussa gis nga ba ci waa Samud nga xam ne ñoom la yàlla yónnoon ki ñuy wax Sayyidina Saalih ñoom waxtaan wu xoromu lañ def ak Saalih mooy ñoom dañoo ñëw fekk fi Sayyidina Saalih nekk ak ñi ko topp ñu ne leen waaw qaala al malawu alladina stakbaru min qawmihi lilladina studcifu liman amana minhum ataclamuuna anna saalihan mursalu min rabbihi qaalu inna bima ursila bihi muminuna qaala alladina stakbaru inna billadi amantum bihi kafiruna dañoo ñëw fekk ñi topp Sayyidina Saalih leen waaw yéen ndax da ngeen a jàpp Saalih mii ne ab yonente la
ñu ne leen waaw gëm nañ ko bu wër ne yonent la ñu ne ko nag yéen ñu ne leen inna billadi amantum bihi kafirun masalan yéen gëm ngeen ko gëm moo tax noonu weddi nañ maanaam ginnaaw yéen a ko gëm te yéen tekkiwu leen dara ci suñuy bët maa ngi sàmb sukur kay ngeen moo tax ñu weddi ko li ma ci bëgg misaal rek mooy ñi néew doole toujours ñooy njëkk a gëm moo tax saxaaba yi àndoon ak yonent bi njëkkoon ànd ak moom ñoo gën a sonn fi mu ne ci métti yi may waaj a wax ñoo ci gën a sonn ñoom lañ gën a sonal yonent bi nag moom amoon nag weggu koo xam ni ñi ma wuñ ko woon benn ngir ne yonent bi ci boppam yàlla da ko bind jëmm joo xam ni maanaam ku ko gis wekk maanaam ku ñàkk kersa mooy mën a toog fi kanamam di jëf yenn jëf yi wala nga koy ñàkk kersa waaye nit daana amu fit bëgg ko wax dara ñëw ba agsi doo ko mën a wax Seydina Omar ibn al-As bi mu waaj a faatu wax na doom ji ne ko man kat tiit naa sama bopp doom ji ne ko yow xanaa gisoo yonente bi def nga nangam ak nangam mu ne ko yonente bi de li ma dund ak moom lépp sama bët mësta tegu ci moom ngir am kersa daanaa ko bëgg a laaj dara ñëw ba agsi waaye du ma ko ñimee wax du ma ngir kersa gu bari ak wegg ba ma ko wegoon maanaam yonente bi ñëpp a ko wegoon loolu la Seydina Ali wax ida raaytahu min baidin man raahu min baidin haabahu loolu la Seydina Ali wax masalan ku ko gis rek di nga ko wekk moo tax gaawu ñoo mën a àgg ci moom moo tax jullit ñi ci des ñoo gënoon a sonn teewul nag ma njëkkee yu bare bari yoo xam ni day firndeel coono yi ñu ko doon teg moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax xam nga ne dinaa ci ñëw ci kanam loolu lépp bi nga xam ne dem na ba coono yi metti yonent bi da leen wax ne yéen jullit ñi léegi mën ngeen nëbbu seenu ngëm ak seeni jaamu yàlla nga xam ne buñ masaa di julli dañuy génn ba ci xur ya ci àll ba jullee fa waaye dëkk bi dawuñu fi jullee ci biir dëkk bi yonent bi nag moom daawut nëbb moom li mu daa def ci jaamu yàlla moom danaa ñëw ba ci penc mi ci kaaba gi mu fa daa jullee ki ko gënoon a sonal nag mooy ki ñuy wax Abu Lahab ni ma ko waxee baayam la bu ndaw boo xam ne tey moom da ko jege ci bokk nekk baayam bu ndaw moo tax moo ko gënoon a sonal waxoon naa ci ginnaaw démb xëy na wala barki dem maanaam jataay yi ñu woote nam ko ca daa doy dale ak ni mu koy tontoo ba keroog ba mu taxawee ca Safa moom yónnte bi di wax li ko yàlla yónni di wax ak waa dëkk bi xam nga Abu Lahab moo ko tontu imaamu Tirmisi sax àgg na ci nett li wax ne yëmut ci wax jooju mu ko wax rek daa jëlu xeer sànni ko ne ko yow daal lii nga nu doyee maanaam buñ ko xamul duñ fi ñëw Abu Lahab moomu nag xam nga ne ñaari doomam yu góor muy Utba ak Utayba ñoo yoroon ñaari doomi jigéen yi Seydina Muhammad mooy ki ñëw Ruqayya ak Ummu Kalsum waaye bi mu déggee ne Seydina Muhammad day tàmbalee woote diina ji yees rek ci la dal di wax ñaari doom yooyu ne ngeen fase doomi Seydina Muhammad loolu moo ci jiitu mooy ñu fase Ruqayya ak Ummu Kalsum ñu dellu seeni baay yëmut ci loolu bi nga xamee ne Abdullahi mii doomi yonente bi alayhi salaam mu ndaw wax na yonente bi am na ñaari doom maanaam Abdullahi moomu yu góor ak Ibrahim mi nga xam ne Seydina soxna Xadija juru ko Abdullahi mii na nga xam ne soxna Xadija ko jur ci ndawam la faatu day judd rek ci ndawam mu daal di faatu waaye bi mu faatoo Abu Lahab daal di dem ca pénc ma fekk fa waa dëkk ba yépp mu ne leen kaay leen ma wax na xibaar bu neex mooy Muhammad doom ji góor ja faatu na mooy moom daal abtar la abtar mooy koo xam ne mënta am doom fi ne insha allah bu fi jógee léppam tax fay ndax du fi bàyyi kenn gis nga ci la saaru suratul kawsar wàcc inna a'taynaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al abtar maanaam ci lay ñaawal nii ak di la naqaral ak di la wax ji ñaaw ji kooku mooy abtar mooy Abu Lahab moom la léppam di jeex fi ne Abu Lahab ay sëtam kenn xamu leen maanaam yonte bi nag ba léegi si bi seet nga gis koo xam ni ndamam lépp ak daraje addunaam jëpp mooy man sëtub yonte bi daal ba léegi day am ba ilaayu mi dinde am Abu Lahab ba tey daw dem ci loolu daa fekk bu yonte bi xam nga bi ko yàlla digal daa def waa Màkka fu ndaje am dana dem ca ndaje ma sànni fa kàddu neneen mooy sànni ci genn kàddu yàlla ci boobu moom a yónni nangam ak nangam na wax li ko yàlla yónni fu marché amit marché xam nga bu njëkk da ay marché bëriwutoon waaye marché yi dañ daa taxawal ay marché dañuy def marché samedi nii noonu lañ daa def xam na fu ñu ko def fu ñuy Ocass suuqu Ocass ak Mijanna ak yeneen yu bare bari
waaye marché yooyu it buñ ci masa am bu marché bu masa am dana fa dem bu demee wax ak ñoom ci yonente bi alayhi ci li ko yàlla yónni. Abu Lahab nag da ko daa topp bu masaa dem ci ndaje yooyu da koy topp su demee ba àgg moom yonente bi ba tàmbali wax ba àggal mu jël kàddu bi mu Abu Lahab ne leen kii de sama su ndooma lii mu wax nag bu leen ko dégg moom xel mi ci boobu moo neexut moo tax bu leen dégg li mu wax. wax nañu sax am na bis boo xam ni àgg na ci jël aw yat dóor ko fi seen kanam ndax yonent bi dawul fayu ngir wekk ko waaye nee na àgg na ci bis booba jël aw yat dóor ko ba dereti yonent bi génn mu dagg ko ci kanam nit ñi ngir toroxal ko ak woyofal mbiram rek. teewul itam soxna si Abu Lahab it moom it mooy jigéen bi gën a sonal yonent bi ci jamono daanaka ki ñuy wax Arwa bintu Harb ibnu Umayya nga xam ne moo doon mbokkum Abu Sufyan. Arwa moomu nag Ummu Jamil lañ ko daa wax bintu Harb ibnu Umayya. Arwa moomu soxna si Abu Lahab mën nañ ne moo gënoon a sonal moom it yonent bi jigéen la joo xam ni làmm yi ci moom moo ñaaw mu daa dugg ci biir dëkk bi nag lu ñaaw lu ne mu wax ko ndax moo yonent bi ñoo dend kër. bi set dana jéem a am loo xam ne dana dem ci dëkk bi siiwal ko ne yonente maanaam ci yàq derub yonente bi alayhi salaam nekk noonu daw dem ci loolu daa jël ay dëkk bay bu guddi mu ñëw lal ko ci buntu kër yonente bi bëgg bu génnee di dem ca kaaba gi ci fajar gi rek dëgg yi soq nekk noonu it daa def mbooleem li bon ci këram xeeti mbalit yeeg bu ñu rey gileem mbàq gileem yeeg butit yeeg yooyu yëpp mu ñëw sottil ko ci kër yonente bi alayhi salaam loolu moom dañuy wax ne yonente bi sax daa mujjoon wut mbaar moo xam ne buy julli ci këram dañ ngaa bàyyi ba muy taxaw di julli rek ñu ñëw jël butit yeeg yooyu noonu sotti ko ci kawam mu mujj nag wut am mbaar moo xam ne aw doj wax da ko def mbaar nga xam ne bu ñu sottee du agsi ci kanam loolu lañ ko daa def moom yonente bi moo tax soxna soosu alxuraan tudde ko xammaalatul xatab maanaam jigéen ju joo xam ne yanu lu bon rek daanaka mooy yitteem ak tuur ko fu baax muy kër yonente bi alayhi salaam keroog bi saaru suratul masad muy tabbat yada abi lahabin wa tab saaru bi mu wàccee di xas Abu Lahab ak soxnaam soosu wax na ñoom kenn du leen mën a tee dugg sawar ëllëg keroog Arwa mii nga xam ne ma Ummu Jamil soxna si Abu Lahab dafa ñëw ci yonente bi dafa ñëw ci kaaba gi fekk yonente baa ngi ca kaaba ga ak Seydina Abu Bakar bi mu ñëwee mu yor ponkalam doj bëggoon ko dóor fi ci digg nit ñi yàlla dogal bi mu ñëwee ba janloog Seydina Abu Bakar fekk maanaam gisul Seydina Muhammad ngi toog waaye gisu ko yàlla yóbbu maanaam gis ba nga xam ne gisu ko mi ngi gis Abu Bakar waaye gisul Seydina Muhammad mu naan Abu Bakar sa waa ji de bu ma ko fekkoon fii tey dinaa ko dóor sama doj wi moom wayam yi muy def xawma way lu mu doon mi ngi ma ci xas naa xamaalatul xatab daan ne ko xanaa man xamul ne damay wax ay way tàmbali nag naa ne muzammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna maanaam lii duy way lii muy wax ni du kenn xam doo ko bëgg war ne ko man damay way ni moom waaw maanaam li ma wax mooy muzammaman asayna maanaam nit ku ñëpp ŋàññi ku ñëpp xas ku ñëpp soxlawut nun moom lañ mooy wa amrahu abayna maanaam mbiram it lépp bañ nañ ko duñ ci def dara duñ ko topp wa diinahu qalayna diineem jiit bañ nañ ko te yàlla tax loolu la wax noonu daa di dëpp wax na ni Abubakar da ko wax ne ko yow kat sama waa ji man du waykat moom da ngaa dégg li nga dégg moo wérut rek mu ne ko kon baax na daal di dëpp Seydina Abubakar laaj Seydina Muhammad ne ko am xanaa da laa gisul mu ne ko yàlla ci moom moo jël ab gisam gisuma Abu Lahab xam nga kon mooy ki gën a sonal yonente bi alayhi salaam ndax benn këram dafa taqoo woon ak kër yonente bi ñu sësoo ay kër Ibnu Ishaq wax na ne ñi dendoon ak yonente bi ay kër ñëpp dañ koo sonaloon Abu Lahab moom moo ci jiitu ak alxakam ibnu abil aas ak uqba ibnu abi mi'yat ak uday ibnu hamra al thaqafi ak ibnu al asda al hudali ñooñu ñi sësoon ak moom ci ay kër waaye ñooñu ñëpp dañoo maase woon di ko lor
ak di ko sonal ak di sonal ak njabootam. mas naa génn ca ci loolu sax danaa ci ñëw ca ginnaaw bu Seydina bu Abu Talib nelawee la waaye ibnu Ishaq nee na ñii denoon ak yonte bi te daa ko lor ñëpp kenn ku ci ne sëg mujj gu bon la ki ñoo Xakam ibnu Abil Xaas rek moo ci mucc lu ne daanañ ko def ci lu ñaaw buñ ko masaa jël yu taq yooyu ak yu bon yooyu ñëw sotti ko këram yonte bi mbaq yooyu buñ ko masaa sotti ci këram day ñëw génne ko ba ci bunt bi mu ne leen yaa bani abdi manaaf ayu jiwaarin hada man ndax lii mooy ak dëkkaale yaa yéen samay maanaam yëpp banu abdi manaaf nga xam ne yéen ñëpp ñoo bokk maam daal di koy sànni ci mbedd bi moom yonte bi loola laa def daw ci weesu loolu ki ñu wax Uqbat ibnu Abi Mu'ayt nga xam ne kenn ci ñi dëkkoon ak moom la kooku it ci ñi ko gën a sonal la bokk ndax moom dafa ñàkk kerse lu kenn mësta ñime def yonente bi moom moo ko daal di wax ne ñime naa ko dinaa ko def bokk na ci li imaamul Buxaari net li ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas di julli ci kaaba gi xam nga kaaba gi fi jàkkaarloo kaaba gi booba waa Makka ay mbaar lañ ci defoon daa fa toog am bërëb yoo xam ne buñ masaa am lu ñu yitteel fa la ñuy daje ba daaru nadd wa lañ ko tudde woon xeetu parlement la nga xam ne fa la ñuy daje di diisoo ak di waxtaan ngir sottal mbir yi foofu nag bañ fa toogee nag yàlla dogal ñu seen Sayyidna Muhammad di julli Abu Jahlin daa di wax ne waaw diw sàngam de démb rey nañ ak giléem mbaq ya nag ak butit ya ak yabon ca giléem nga mi ngi ci bërëb sàngam waa kan moo ñimee fekk fii Muhammad nekk nga ñëw xëpp ko ci kawam Uqba ibnu Abi Mu'ayt mi ne loolu de man ñime naa ko ñu ne ko mu ne na xaar leen ma ñëw daa dem jëli mbaq ga dajale ko butit ya nga xam ne xasawaay bag lépp mu ñëw fekk fi yonente bi ne mu fa mu jullee ba sëgg ni rek mu xëpp ko ci kawam maanaam ak salte yaag yee ci ne yëpp booba Abdullah ibn Mas'ud moo nettali bi nee na man maa ngi toog waaye mënuma ci dara Abdullah ibn Mas'ud xam nga yàlla dogal da doon maanaam mag la woon waaye daa tuuti woon xeetu na ma yàlla jég li ñuy wax tungali loolu la xawoon na dafa tuuti woon lool ab bind waaye ku bëggoon yonte bi Abdullah ibn Mas'ud ndax moom daa def fa yonte bi masaa jëm day topp ci ginnaawam rek su demee ba simmi ay dàllam mu jël ko dugal ko ci ay loxoom mi yor ko loolu la doon liggéey loolu nag da koo neexoon mooy liggéey métier mi ko gën a neex li Cheikh Yusufu Nabahani wax ne Saïd ibnu Mas'udin bi xidmatin alayhi wa ana saidu bi xidmati li mithaalihi dafa ne Ibnu Mas'ud moom ginnaaw la ko gënoon a neex mooy yor dàll yonte bi dugal ko ci loxo maanaam di ko liggéey la loolu nee na man ginnaaw gisuma dàll yonte bi ma jël maanaam ma di ko dessiné meloo dàll bi ma di ko dessiné di ko liggéeyal loolu nee na moom lay liggéey Yusuf ibnu Ismaïl Nabahani loolu ngay xamee nag njariñu liggéeyal yonte maanaam doo lay liggéeyal yonte bi alayhi salaam bi nga xam ne moom la sëñ bi doon def nga xam ne moom kenn fekk ko ci loolu mu wax ne farraxtuhu bi xidamin la saaniya waaw maanaam bégal naa ko ci ay xeeti liggéey yoo xam ni kenn amul ñaareel laha min al xidami laysat saaniya Ibnu Mas'ud nag nee na maa ngi toog di seen Uqbatu ibn Abi Mu'ayt noonu mu def jël yu bon yooyu ñëw sotti ko yonte bi alayhi salaam nee na waa pénc ma nag yéefar yu mag yooyu nee na daal di tàmbali xàqtaay ñoom ñëpp tàmbali xàqtaay kenn ku ne xàqtaay dóor sa morom ñu ne daal sa waay nekkat kii ñimee na ko nekkat yonte bi daal di àggaleeg julle moom ba mu jullee ba àggal fekk bi mu daataa àggal sax soxna Fatima doomam da ko yëg ak coow li mu daal di bàyyi koo ca këram ñëw bi muy julli mu di ko faxasal kii faxas ko ba mu set yonte bi nag ba mu sëlmalee dafa wax ne dafa yëkkate boppam ak ay loxoom ne allahumma alayka bi Quraysh yàlla bàyyi naa la ak waa Quraysh maanaam alayka bi Quraysh mooy bàyyi naa la ak ñoom maanaam bàyyi naa la ak yàlla li wala wax bàyyi naa la ak yàlla mais alayka bi Quraysh maanaam yow daal yaay kii nga xam ne daal yow la ci yow laa wéeru daal te gis nga liñ may def yëmul ci loolu da caa teg di leen lim ñoom gaa yi fa toogoon allahumma alayka bi abi jahlin wa alayka bi utbat ibni rabia wa saybat ibni rabia
wal walid ibni utba wa umayat ibni xalaf wa uqbat ibni abi miayat noonu la ko doon limee tàll ay loxom fa mu toog waa penc ma nag bañ déggee loolu dañoo tiit ndax ñoom xam nañu yonte bi comme ci mas a ñaana rek fa saase c'est naa ci ñëw léegi fa saase fi mu ne dañuy daal di gis dam la ñaana loolu léegi ñu tàmbali nag kenn ci magi penc bi kenn ku ne ñëw fekk yonte bi fi mu toog ñu tàmbali nag kenn ku ne masa ne ko daal yow suñ mbokk nga xam nga te xam nga nit day juum waaw te yow lu baax rek nga daa def bul kii waaye Abdullah ibn Mas'ud nee na ñoom ñi yonente bi limoon ñëpp bisu Badar gis naa leen maanaam xam nga Badar ba ñëpp faatoo ña faatoo nañ leen dajale ci genn bënn mooy men benn teen bu yàqu bu fa nekkoon nañ leen dajale ñoom yéefare nee na ñoom ñëpp keroog seen naa leen ni ñu yonente bi limoon ñi ñëpp nee na keroog gis naa leen ca bënn googee ñu faatu ñoom ñëpp. Umayya ibnu Xalaf it waxoon naa léegi mel na ne daa mel limoon naa ko ci ñi dendoon yonente bi kër waaw bokk ci Umayya ibnu Xalaf bokk ci waaye Umayya ibnu Xalaf mooy ki moomoon Bilaal moom it ku saay-saay la woon dara def bu masaa gis yonente bi fu mu ko gis rek da koy regaju ak di ko nelaju boole kook wax ju ñaaw ak ay wax yoo xam ne kenn mënu ko nettali ci moom la yàlla wàcce waylun li kulli humazatin lumaza maanaam regaju jëfi bët la joo xam ne ci bët lañ ko defee xeetu kekkantu la goo xam ne fu mu gisee daal dana ko ñaawal jëw ko ci ay bëtam aywa fu mu gisee nee na fu mu ko gisee dana ko kii ci aw làmmiñam wax la kii ba tey Ubay ibnu Xalaf mbokkum Umayya ibnu Xalaf moom it da doon xaritu ki ñuy wax Uqba ibnu abi miayat dañoo xaritu benn bakkanam benn bis nag Uqba dafa dem doon diglu yonente bi la mu doon wax maanaam fi yonente bi nekk saxaaba di waxtaan ak ñoom mu dem toog fa di ko diglu ba yonente bi àggal ba mu fa jógee Ubay mii ma waxoon di mbokkum Umayya daal di ko ci yedd ne ko lii nga def daal xam nga ne waroo ko def toog nga fa toog rek loolu day mel ne da nga ànd ak moom wala da nga koy dara jàll ne ko nag seetal noo yàqe jëf jooju ba nga xam ne maanaam ñëpp da nga xam ne jubluwoo ko woon a diglu maanaam teral ko aywa Uqba daal ne kon insha allah dinaa ko tifli ci kanam dinaa dem ba jàkkaarloo ma tifli ko waaw boo ko dee di nga xam ne man gëm ma ko mu ne ko waaw mu daal dem ba fekk yonte bi fa mu toog mu tifli ko ci kanam moom Uqba Ubay ibnu Xalaf it moom bokk na ca lam def mooy dafa jël ay maanaam yax yu funox def ko maanaam moqar ñi ko ba mu nekk pënd mu ñëw ëf ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci itam ki ñëw Axnas ibnu Shariq at-Taqafi moom it ku daa sonal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba alxuraan wàcc ci moom di wax jikkoom yu ñaaw nekkoon Abu Jahlin nit bokk na ci ki gën a sonal yonte bi moom ci kaw suuf mooy Abu Jahlin moom yonte bi ci moom moo ko tuddee Abu Jahlin Amr ibnu Hisam la tudd yonte bi moo ko tuddee Abu Jahlin ngir ak moram ak réeram ak doy waar gu mu doy waar loolu la suñu tuwaa wax ne maanaam moom jarrahu nisfu ismihi li radan maanaam xaaju tur bi Jahlin jooju moo ko yóbbee li ko dal lépp moom Abu Jahlin Abu Jahlin nag moom bokk na ci lim daa def yonte bi mooy moom daraa ñëw def loo xam ni aw ñaawteef ci kanam yonte ba pare di ko puukare woo loolu mooy li moo taxoon mu gënoon doy waar moom daraa ñëw fi yonte bi waxtaane ak saxaaba yi mu diglu ko di yàq jataay bi ak di ko kekkantu ak di wax ak xàddame ko ba bëgg a li mu wax nit ñi duñ ko dégg da ko daa def loolu di ko ndamoo boole ci ba mu ko njëkkee gis mu julli ci xaramu kaaba gi dafa ñëw ba agsi fi moom ne ko lu mujj tey bul fi julleeti maanaam ba Abu Jahl ba mu njëkkee gis yonte bi julli fa daa ñëw ne ko bul fi julleeti wax ak moom wax ji ñagas yonte bi gëdd ko ne ko toppal fe mënoo ma feetee julli wéy di julli ba mu sëlma mu ne ko xanaa yow xamoo ne man lii nga may gëdd yow Muhammad xanaa xamoo ne man penc mi yëpp mën nañuy déglu
maanaam bu ma yëkkati woon sama loxo rek ñu faagagal la yow yëpp yow léegi loolu ci laa moom laa xam ne jiñ ci ne ko fal yad'u naadiyahu sa nad'u zabaniya parce que na woo penc bi bu ko neex bu ko bés bu woon penc mi rek ci lay gis lu mës ta gis te loolu am na ci yeneen net yu bare bari mooy benn bis li imam muslim net li ne abu hurayra moo ko net li mooy benn bis abu jahlin dafa wax ne kat muhammad bàyyi gi ngeen koy bàyyi mu fi julli moom loolu man duma ko seetaan su leen neexee nag li may waaj a def bu ma ko defee ba noppi ngeen jébbal ma banu hashim ñu faat ma wala ngeen def lu leen neex ndax boobu xam nga bul fàtte ne arab yi maanaam dañoo am nu mu bindee woon kenn ku ne sa giir fi ne giir gi nga bokk buñ la laalee laal nañ giir gépp fi mu ne borom giir gi itam ki ko jiite itam lu mu wax rek maanaam ci la ñëpp yi ànd fi ne am na ñoo xam ne bañ tuubee ci la ñañ bokkaloon giir ñëpp tuub masalan boo demee Makka danaa ci agsi léegi Saad ibn Muaz masalan ba mu tuubee bokk ci Xasraj giir ga yëpp ci dañoo daal tuub noonu la dañ daa parparloo ci wàllu askan ak famille bi nga bokk am na koo xam ne day wax ne fa ma ana illa min xuzayata in xawaytu wa in tarsud xuzayatu arshudi masalan man ci giir gi laa bokk rek suñ bewee ma bew suñ jubee ma jub luñ def ma def ko noonu lañ daa doxe moo tax Abu Jahl ne leen man li may waaj a def xam naa ne bu ma ko defee Banu Hashim danañ mer jéem a fayoon te yéen bu leen neexee nag ngeen jox ma leen bu leen neexee ngeen def du ma ne waaye lii faaw ma def ko mooy bis bu ma ko gisee tey mu julli fii danaa jël ponkalam doj ñëw dóor ko bu ca faatoo baax na bu ca faatoo dit moo xam yàlla dogal waa dëkk bépp di xaar maanaam waxtu wa jot yonte bi ñëw ba agsi ci kaaba gi tàmbali di julli Abu Jahl def na mu waxoon daal dem jël ponkalam doj ñëw di dox ba wut si yonte bi ñu jëkkee rek seen ko mu sànni doj bi samp xel bi daw gaa yëpp ne ko waaw yow Amru ibn Hishaam waaw li nga def nag moom jëfi lu mu doon mu ne man daal bi ma ko jubee damaa jekk gis suuf si xar ci boobu suuf si bi moo xar ma gis maanaam sawara woo xam ni maanaam bu ma séq woon tànk rek dama ci may tàbbi ci pax mi ne moo tax ma daw yéen tamit nag ba mu noppee la ne moom bu jéggaatoon benn jéego rek malayka dañ koy këf loolu xam nga fi ne boo gisee yeneen ñi ma ñu kon wax lu ne def nañ ko yónte bi te lii fépp leen ci moom la mu doon damu ci wax ne waa penc mi ak nangam te alxuraan wax ne fal yad'u naadiyahu sa nad'u zabaniya maanaam bu wooyee penc mi dañu woo ñi ñuy wax az-zabaniya ay xeeti malayka la yoo xam ni man maanaam kenn ñoom rek mën naa faagagal adduna sëpp gis nga maanaam yónte bi danaa ci ñëw ci kanam bi mu demee Taïf ba dëpp malakul jibaal nga xam ne keroog la njëkk wàcc ci kaw suuf wax ak mbindeef yàlla da ko yebal mu ànd ak Jibril ñu wax yónente bi ne ko man la yàlla dénk mbiri montagne yi waa Makka nag ci xut lañ ne te ñaari montagne yi ñoo leen wër su la neexee moo dajale ñaari montagne yi rek ñu suul ñu faatu yónente bi ne ko déedéet ndax xëy na yàlla mën naa dogal ñi ñuy jur wala ñiy génn ci seen maanaam ay nit juddoo ci ñoom ñoo xam ne ay jullit dañuy doon yoo xam ne dañuy kennal yàlla di ko jaamu kon lii ci gàttal rek mooy liñ daa def yonente bi ci gàttal saxaaba yi itam kenn ku ne am na lu ñu la def xam ngeen ni ñi jëppaloon kenn ku ne buñ ko toppoon day gudd waaye kenn ku ne am nga coono yoo xam ne daanañ la ko tàmbalee teg waa dëkk bi ñoo maase ci ne nañ leen sonal bokk na ci coono yi mooy fi ne Abu Jahl daa def kuñ dégg na jébbalu na la muy njëkk a def mooy seeti la xas la ci digg nit ñi waaw day fex ba indi la ci penc mi xas la ci digg nit ñëpp bu la xasee itam du ca yem dañ lay tàmbali ci sa wàllu alal maanaam bu fekkee da nga daa commerce da lay wan ne la sa commerce daan na tey maanaam dañuy fex ba nit ñi ñu bari ci ñoom duñ jënd ci yow duñ jëflante yow su ko defee nag sa commerce da daa tàmbali wax daan say mbokk yi lañ njëkk a def mooy xeex ak yéen maanaam Seydina Omar danaa ci ñëw léegi moom daa wax ne kenn mësta tuub lu may ni mbokk yi dañ ko maanaam lañ njëkk a def mooy maanaam am na ñoo xam ne say mbokk bu ñu ko déggee lañ njëkk a def mooy dóor kenn lañ danaa ci ñëw léegi xam nga Seydina Ousmane moom bi nga xamee ne jébbalu na
Seydina Ousmane bi mu jébbaloo xam ngeen ni moom lañ ko njëkk a def mooy kenn ci mbokkam dinaa wax tur bi bu ma ci accès dafa jël ak siyaada rek tëral ko ci lëmas ko ba siyaada gi jàll mu jël nag saxaar nag di ko xër ci biir siyaada gi ak di ko dóor ak di focc ci kawam di dal tëbaka dal ci kawam noonu lañ daa def kenn ku nekk boo jébbaloo faw ñu sonal la waaw Ousmane bàyyam bu ndaw moo ko doon def loolu Mus'ab ibn Umayr itam bokkoon ci njëkk a jébbalu doon waxambaane woo xam ni ci dund ko neex la nekkoon amutoon benn jafe-jafe yàlla dogal itam moom bi mu jébbaloo yaayam moo ko njëkk ak seen waa kër ñoo ko njëkk a wan ginnaaw bokk na ci niñ ko wan ginnaaw mooy maanaam lekk lañ ko xañoon dawut mën a lekk ci kër gi ak mboolem njariñ yi nga xam ne moo ko daa jógee ci kër gi yëpp ñu xañ ko nga xam daa mujjoon der bi ci boppam ku ko gis xàmmee ko ci maanaam ba mu jébbaloogut ak ba mu jébbaloo boo gisee da nga ko ci xàmmee maanaam daa mujj der bi ci am na yoo xam daa wow xam nga nit kuy dund ab deram du bokk nit koo xam ne dund dañuy wute maanaam yaram nag daa mujj wow jeex maanaam ba ngir ñàkk gum ñàkk am ay maanaam lekk lam daa lekk mënatu ko lekk ngir waa këram seen waa kër ñoo ko xañ Bilaal moom rawatina moom ñëpp ko xam Bilaal mi nga xam ne ibnu Rabaax mi nga xam ne Umayyatu ibnu Xalaf moo ko moomoon Umayya moom lu coono bu ne teg na ko Bilaal moo tax Bilaal moo ko bañ tasee ba mu tasee ak moom bisu Badar dana ko insha Allah yow moom doo mucc xam nga kan waaye yow doo mucc moom ndax moom bokk na ci li mu daa def mooy danaa jël Bilaal takk ci baat bi ak buum jox xale yi leen wërle rek moom dëkk ñu di ko wërle di fo ci moom fu mbedd mu ne ñu dugal ko mujj nga xam ne baat bi daa xeraniku ba boo gisee xam fi buum yi jaar moom Bilaal Daawud yem ci loolu da ko daa takk ba mu ne ñii maanaam da ko daa yóbbu ca biti dëkk ba xam nga Makka ab beeñ la wax ne suuf si bu bëccëgee beeñ bi day tàng dana bàyyi bu bëccëg mu yóbbu ko ca beeñ ba fa mu gën a tàngee simmi ko ba mu set mu takk ko nag ba mu ne ñadd mu jël ponkali doj teg ko boole ci boole ko yar bi nag di dóor ba ne ko nag sama damaa toqi waaye bu ma nopp loolu ñëwaat mi ngoog boole koog it du lekk maanaam ba mu jébbaloo rek la ko gën a jox lekk maa ne lekkut naanut Bilaal daa nekk ci loolu ba xam ba nga xam ne du fa nekkati mu tiim ko di ko wax ne ko waaw dama bëgg nga maanaam benn nga xas Muhammad wala nga ne weddi naa ko wala nga tudd suñu yàlla yi Laata ak Uzza wala yooyu loolu loo ci wax rek mu bàyyi la waaye Seydina Bilaal day wax ahad maanaam allahu waahidun loolu la daa wax ba mujj mënatu ko wax mooy ahad bu demee ba xam ximbaliku bu jugatee ñu ñëwati ci mbugal mi kon néeg moom mu kon ne di wax ahad ba xamati nga xam ne doo xamati fu mu ne benn bis Seydina Aboubacar moo ko fa romb ci coono boobu daa di wax ak Umayya ne ko léegi nga jaay ma ko Umayya ne ko kii moom soxlawu ma ko loo yor rek ma jox la ko am na ñu ne juróomi dërëm la ko jox am ñu ne juróom ñaar am ñu ne da koo wecc koog moom ci beneen jaam bu mu amoon boo xam ne jébbaluutoon maanaam Aboubacar ko moomoon te jébbalu waaye lu ci mën a xaw Seydina Aboubacar moo ko jënd goreel ko boole ci xam nga ni jaam amoon na waaye ni ma ko waxee lu bari rek jaam ak tooñ la woon gu fi nekkoon mooy bu njëkk buur yi dañ daa def kuñ xareel maanaam buur yi fii Sénégal rek dafay amoon dañ daa wax dëkk sàngam ku fa fanaan rek ab jaam nga dëkk ba ñi nga xam ne bëgguñoo nekk jaam nga xam ne moom dañoo fonk seen bopp moom ñooñu moom dañuy gaaw kër génn dëkk ñi nga xam ne mënuñoo dem fenn ngir néew doole dañuy toog ñu jàpp leen jàpp am na ñoo xam ne dañ daa tase yow ci mbedd mi rek fodang la gis nga fii dañ daa bu yeggu dara dañuy tiit loo gone ci naar yaa ngi ñëw fekkoo ba ay naar ak ñeneen nit ñoo ko daa def dañu daa romb ab xale rek këf ko takk ko yóbbu jaay ko feneen loolu daa am jaayi mutane ba léegi mutane moom njaam nga des na fa donte nag ma ngi fay jeex ndànk-ndànk loolu nag moo amoon ci jamono yónente ba itam mooy ñu bare bari Bilaal mi ak ñeneen ñu bari noonu lañ leen jàppee ci àll bi jaay leen ndax bu njëkk daa marché yoo xam ne ay nit lañ fay daa jaay
waaw ñi nga xam ne mën a tooñ dañuy fexe ba am nit rek ñëw jaay ko suuxul naqaat dañ ko wax noonu lañ ko toppoon Ammaar ibnu Yaasir it moom mën naa ko ci tudd moom it noonu moom jaam loon buñ goreel mu nekk ak baayam ak ndeyam waaye banu Maxsuum ñoo ko moomoon xam nga nit bu njëkk buñ la goreelee teewut ci ña la goreel ngay topp rek ñu nekk say kilifa ñoom nag dañ daa def dañ maanaam rawatina Abu Jahlin ñooy gën a Ammaar moom mi ngi ci dëkk bi te maanaam bokkul ci yax yu rëy yi nga xam ne moom jaam la woon buñ goreel rek moo tax dañ daa ñëw génne ko moog seen waa kër gépp yóbbu ca àll ba maanaam fa naaj wu gën a tàng rek ñu takk leen ñoom ñëpp Ammaar ak baayam ak yaayam di leen fa sonal ak di leen mbugal léeg-léeg ñu leen di diri léeg-léeg ñuy dóor lu ne ñu def leen ko xam ngeen ki njëkk a faatu mooy yaayu Ammaar moom muy ki ñuy wax Sumayya moom Abu Jahlin da ko tiim ne ko yow jigéen nga xam nga coono bi nga nekk neel dikkal ci suñu diine ji rek ma wax nga wala nga wax Laata wala Uzza mu bàyyi la mu mer daal di koy tifli bi mu ko tiflee mu jël xeej bi dëbb ko ci xol bi ci biir bi mu daal di faatu kooku moo njëkk a faatu ci lislaam baay bi Ammaar itam muy Yaasir moom dañ koo jàpp di ko xoj ak di ko sonal ba mu sedd gu yi moom ñooñu moo ñu njëkk a faatu ci lislaam yonente bi mas na leen faa romb waaye boobu yonente bi mënu ci dara ne leen muñ leen ku ci dee àjjana ngay dekkee sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna maanaam coono bi rek moo leen dese ci àdduna maanaam ngeen daal dugg nag ci xéewal yoo xam ni monsieur fi te gis lu mel noonu ci xéewal muy àjjana joo xam ni maanaam àdduna moom lu mën a xew dund gi daal limité wu mënoo fee dund lu ëpp maanaam même boo bëggee jàmm itam mënoo fee dund lu ëpp téeméeraat jëm kaw fee nag ay milliards yi at la du jeex nga nekk ko ci xéewal yoo xam ni doo sonn doo yëg benn coono àjjana ba fa xasee ne doo feebarati doo ñaq doo tirim doo xasaw doo am benn problème doo julli doo woor ay jàng ak yooyu yëpp amatu fa dañu nekk rek di xewlu moom lu mu la neexee itam ngay xewlu maanaam lu la neex rek nga am kenn du la yëlifit ndax ñëppay tolloo xam nga ñëpp dañ leen di bu dee mag ñi bu dee xale yi dañ leen di yëkkati bañ toll waxambaane 33 ñu fanweer at ak ñett mag ñi itam ñu wàcce leen bañ toll noonu nga ne amul kenn ku yëlif kenn ku ne sa xewali bopp sax doo seeti kenn daanaka koo bëgg a seetit waruwaay maanaam siège bi nga toog wala lal bi nga toog nga naan ko jugal nu dem nga xam ne ci jaww ji ngeen gis yonte bi nag fekk moom misaal na leen àjjana ba tey ne leen muñ leen yéen waa kër Yaasir Ammaar nag moom jot a faatu waaye daa mujj lañ ko doon waxloo mu wax ko ndax daa mujj bi mu gisee ne baayam faatu na ak yaayam dañu continuer di ko def lu métti ndax fi ne Ammaar dañ ko daa séndal ci sawara wi léeg-léeg loolu dañ ko daa def ñoom musrik ko ni dañoo saay-saay dañ la daa jël takk la ci teg la ci genn loo xam ne ay ak weñ la taal sawara ci suuf nag maanaam dina ko séndal sawara wi ñëw ñu lay wax di la reetaan sëñ bi génnal ci lii yow xam nga ne Ammaar it daanañ ko naq ci ndox maanaam daanañ ko tëral ni jël ndox di ko sotti ba mel ne lu lap ci ndox mi di xam coono yooyu nag ba mettee nag ci la Ammaar daal wax lañ ko doon wax loolu ne daal tudd xërëm bi Laata ak Uzza waaye ba mu ci jógee rek daa ñëw ci yonte bi tàmbalee jooy wan ne ko yàlla xam na ne sama xol moom àndu ci bi ma koy wax ci la yàlla wàcce man kafara aaya bi wax ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imaani masalan ñooñu bokkuñ ci maanaam koo xam ne yow ba ngay wax sa xol moom mi ngi ngëm gu fees gu mat sëkk ñooñu weddiwuñ yàlla mukk kooku ku baax la yonte bi ne moo tax yonte bi ne ko bu ëllëgee buñ ca delloote rek dellu ci maanaam buñ la sonlatee rek waxaatal baat ginnaaw yow sa xol gëm na te gëm nga moom te ñoom ñoo la gën a xam ne yow weddiwoo dañ laa sonal rek am na ko ñoo Abu Fukayhata ñu daa ko Aflax moom it ci ñi jëbbul woon la te Banu Abdiddar moomoon ko waaye moom bokk na ci ñi gënoon sonal ci jullit ñi mooy ñi ko moomoon dañ ko daa takk ci buum di ko diri nag ci biir dëkk bi nag
maanaam xam nga bul fàtte ne Makka ay doj la daanaka ay doj la ay doj la yoo xam ne maanaam ay jàmbara dañ ko daa jël nag teg ko ci buum nag di yoru fas wala dara di ko ci diri muy yuuxu léeg-léeg mu ne tël ak xam nga buñ lay diri moom fu ne lañ lay jaar la léeg-léeg nga tase garab ñu la ci tël léeg-léeg coon maanaam nga xam ne yaram yëpp yàqu. Xabaab ibnul Arat moom it ku ñuy wax Ummu Anwar moo ko moomoon mi ngi bokkoon ci waa Xuzaa moom it xeetu coono bu ne teg nañ ko ndax moom yàlla dogal kawar gi guddoon nga xam ne moom niñ ko am bugale mooy kawar gi la ñuy xëcc rek kii di xëcc jëm fee kii xëcc jëm fee nga xam daanaka du dese kawar ba pare itam daanañ ko teg ci xal yooyu ma wax daanañ ko teg ci xal yooyu mooy teg ko ci ak weñ maanaam taal ci suuf ab taal xal yi di ko fekk si daana ci àgg ba xëm moom Xabaab ibnul Arat moom ñëw na ci yonte bi bis wax ak moom danaa ci ñëw léegi waaye bokk nañ ci leen daa def mooy dañ leen daa yóbbu dañ leen daa takk seen loxo yi nii maanaam jël ab paaka tàngal ko tàngal ba mu xonq cur ñu ñëw di la wax ne la waxal sunu xërëm yi wala ñu teg la ko boo bañee ñu ñaas la ko nga xam ne am na ñoo xam ne ci dañ doxee ñàkk ay bët am na ñoo xam ne ci dañ doxee ñàkk ay tànk ndax dañ leen koy ñaas bu ñu ko ñaasee dañ ci àgg sax ci xëm tàggali ko seen sago loolu nag ak yeneen yu bare bari moo doon ay xeeti metit yoo xam ne dañ ko daa def jullit ñi yonte bi nag daal leen wax ne léegi bu kenn feeñalati nga moom di leen ko nëbb di ko xumtoo moom yonte bi moom wéy na di ko fesal mooy di jullee ca Kaaba ga waaye jullit ñi leen wax ngeen koy nëbb bañ ko feesal mel na ne waxtu wi jot na mën na ma jeexal foofu yem foofu ba suba bu soobee yàlla di fàttaliwaat rek ne gàmmoo lu am solo la lu rëy ay mbir la ak i daraja Sëñ Tuubaa leeral nañu lépp Sëñ Tuubaa moom lépp lu baax rek wax nañu ko lépp lu amal nit yariñ nit rek wax nañu ko te li mu wax lépp a wér dem bi àggale mel na am na ci mbokk yi ku ma laaj mel na fan yi ay laaj mënuñu ko am ndax waxtu yi ni mu gàttee am na ko wax ab laaj am na ko wax mbirum ne moom doon yor ab téere mu gis waa ji wax ci téere yi ne bi kii da wax ne ndax ki dul jàng xasida ab murit la ak ndax kii jàng alxuraan mi ngi mel ne kii jàng xasida xam nga xasida jàng ko ci murit la bokk ndax xasida Sëñ Tuubaa moo ko def di ci tagg yonente bi xasida ay xeet yu bare la am na yoo xam ni tagg yonente bi la am na yoo xam ni julli ci yonente bi la ki wax salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatisha yi mooy daa xaajoon at mi ñaari xaaj juróom benn weer yi da ciy tagg yonente bi juróom benn weer yi muy julli ci moom am ci xasida yoo xam ne xasida ñaan la am xasida yoo xam ne xasida istixfaar la muy jégalu ci yàlla mel ne toxfatul awwaa ak yeneen yu bare yi ñuy dem am xasida yoo xam ne xasida xam-xam la nga xam ne ni ngay xamee sa mbirum diina la ku mel ne tasawudu sixaar xasida la ak tasawudu shubbaan ak masaalikul jinaan ak yeneen dem yooyu yëpp ay xasida la mboolem lu Sëñ Tuubaa wax moo xam donte weesal la sax xasida lañ ko tudde suñu la loolu la mujj loolu mooy li mujj wér mooy lépp maanaam nun xasida mustalax la ci murid yi maanaam mustalax la ci murid yi boo xam ne dañ ci jublu lépp lu Sëñ Tuubaa wax Sëñ Tuubaa ci biir ay waxam yi dangay gis day waxam yàlla da koo jox daraja joo xam ni dafa wuuteeg waxi keneen ku may moom maanaam da wax ne ilaa tawaalii fii lay wax sama taalif yi yàlla def na ci asraaru laa ilaha illallah sekkare laa ilaha illallah ak leer yi nekk ci laa ilaha illallah yàlla def na ko ci taalifa bi ak jubbanti gi nekk ci laa ilaha illallah mu irshaad laa ilaha illallah ak safa bi nekk ci laa ilaha illallah mooy sell teg biir gi muy def ci nit loolu yàlla def na ko ci biir taalifa mi noonu la ko toppee ba wax ni itam maanaam farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama masalan mboolem lu borom xam-xam yi daw jëm
ak awliya yi lañ daw jëm yooyee dafa daw jëm wuti sama mbind mi moo xam wesar la wala way da ngay seetlu kon ni mbindum Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Tuubaa boo gisee ñett yooyu lay wax tawaali fii lay wax wala xatti wala kitaabati naqilatu min al-lawhi comme ni mu ko waxee parce que li ma bëgg a indi foofu rek mooy li Sëñ Tuubaa wax lépp mooy tudd xasida moom la yàlla def barke kii jàng xasida nag kooku maanaam ñëpp dañuy rafet njort ci ne kii am murit la ndax xasida moom mbirum Sëñ Tuubaa la waaye itam ndax boo ko jàngut rek génn nga ci murit kooku it gis naa ne maanaam att la boo xam ni maanaam ëpp naa wax maanaam murit daal dëgg-dëgg balaa muritam ak mat maanaam faaw muy jàng xasida te man jàpp naan sax murit yëpp a jàng xasida maanaam daa am ñoo xam ne fa ñu toll ci jàng xasida la ñuy jàng bis lañu bëgg ñëpp xëy di ko jàng si te loolu yu mënta ne maanaam ñëpp duñ toll lu ñuy jàng moom ilaa mi din ndax fi mu ne ki nga xam ne daa yorub téere fi ne masalan di ko tëral Cheikh Dramane téere Jawharu Nafis bul sikk ne mi ngi jàng xasida maanaam kii tëral lu beneen téere ci téere sëñ bi noonu waaye nag bokk na ci li nga xam ne moom dana defar xol dara gën ko ci gaaw mooy xasida yi sëñ bi def te rawatina xasida salaatu an nabi yi boo seetoo moo ëpp jeexit daanaka ci murid yi koy jàng mel na jaalibatul maraaxib ak mafatihul bisri nooru daari yooyu yëpp xasida salaatu la xam ne xasida yooyu nag boo gisee gaa yi koy jàng dana gaaw a def ci ñoom jeexit yoo xam ni maanaam ju rëy lay doon ci seen xol loolu tax na képp koo xam ne bëgg nga sa xol defaru baax na lool nga seet kenn ci xasida yooyu nga di ko jàng sa kem kattan te di ko sellal te bañ a woote ci sa bopp dara am na yoo xam ni day gàllankoor am murit moo tax fi gis naa ne xasida yi sëñ bi def ci xam-xam dara gënu koo ëpp solo itam ci jàng dinaa koy misaal lu bari ci ne xasida yi ñaari xeet la am na yoo xam ni mooy xasida tudd yàlla yi nga xam ne salaatu nabi yooyu mu wax noonu xeetu gaasuwaal lay doon boo xam ne day nekk ci sa xol maanaam ab murit boo ko misaaloon ci ab oto buy dox oto faaw mu am gaasuwaal boo xam ne mooy tax oto baa mën a dem te booy dox ci yoon wi ni ma ko waxee ci vitesse sëñ bi ngay dox loolu xëy na geneen wax la waaye fekkee yor nga gaasuwaal bu doy te oto xam nga faaw mu amee làmp maanaam yoonu yàlla ci moom da yoon wu lëndëm Sëñ Tuubaa ci moom wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada parce que képp ku dox ci yoon wi nii te àndewoo ko ci ak aku xam nee na yaa ngi xuus ci géejug alkande te dara mënoo ko am loo mën a gis du doon dara moo tax yoon wi ñu dox ginnaaw yoon wi oto bii dox yoon wu lëndëm la faw mu ami làmp yi nag sëñ bi ko def muy xasida xam-xam yi nii tasawudu sixaar ak jawhar ak masaalikul jinaan yooyu mënta ñàkk ci murit xam la ca ne boo ko xamee nag mooy doon làmp bi nga xam ne dina tax doo dugg ci pax doo dal ci garab te doo tële te di nga xam fi ngay jaar làmp boobu doyut ci dox faaw nga am gaasaalu xol boo xam ne moo la jural positif boo xam ne dana mën a tax nga dox bu gaaw positif boobu nag li koy jur mooy tudd yàlla gu bari te mooy xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi def ci wàll yi ci des yëpp moo xam tudd xasida yi tudd salaatu al nabi la wala tagg yonte bi wala yëpp xasida bu ci ne am na jeexit bu mu gën a def moo tax jàppal yow rafetal njort ci ne murid yëpp a jàng xasida rek mën naa am da nga ko gisut ndax nit ki bu tëddee guddi la muy def xamoo ko te donte da nga ñëw ci jataay bi itam fekk ñuy jàng gis bu nga ànd ci jàng bi loolu yaa ngi jàng xasida masalan est-ce que ab sart la bis maanaam est-ce que bala ñu laa tuddee murid da ngay bis set da ngay jàng xasida maanaam bis bu set wala donte benn yoon nga mas a jàng xasida ci sa dund du tee nga tudd murid masalan faw ak mas laa gis naa ne ak yaatu dënd am nga ci maanaam man murid gi du ma ci génn kenn murid moom fi ne ginnaaw bëgg Sëñ Tuubaa daal gis naa ne mooy di jàppale murid yëpp moom am murid yoo xam ne dañoo fës ci tudd yàlla masalan laa ilaaha illallah ñooñu ay murid lañ donte du jàng xasida benn yoon waaye bëgg nañ Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne dañoo fës ci jàng xasida ñooñu ay murid lañ waaye bëgg nañ Sëñ Tuubaa itam moo jiitu ci seen ñoom am na ñoo xam ne xës alxuraan mii la ñuy jàng moom ñooñu ay murid lañ ndax bëgg nañ Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moo ne alxuraan yàlla ma ko jox wax na itam diini kitaabul Mustafa la xayru li mu ko waxee kitaabu ka diini wax wa xilli wa muuni si ak yu bare bari yoo xam ne dinaa ko wax fi
kon jàppal ne bëgg Sëñ Tuubaa dara mooy li lëkkale ñëpp murid ñoo ñëpp ay murid lañ ya loo ci gis nag lu baax looy def ba yëg ko ci sa xol mën nga ko labiré murid yi ci des yëpp ñu nekk ci waaye bul génn kenn ci murid yaakaar naa loolu mooy benn laaj bi mu ne kii jàng alxuraan ak kii jàng xasida ndax mi ngi mel ne ku jàng xasida loolu waxin woowu moom gis naa ne xaw naa xoromu daal maanaam di mel ne kuy tëkkale ñaari mbir yooyu duñ ay wujj alxuraan ak xasida ñoo bokk di dox ci wenn yoon maanaam di gam-gam ne naa nangama kii ku ci ëpp dool loolu duy teggin sëñ bi alxuraan waxi yàlla Sëñ Tuubaa nee na moom alxuraan ci boobu moom dara féetewu ko wax ne kitaab xat faaqa kulla dikri dikrul ahadi loolu Sëñ Tuubaa maanaam mooy tudd yàlla gi féete kaw tudd yàlla yépp loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax moo wax it ni maanaam wa afdalu dikri kitaabullahi mi ngi ci Masaalikul Jinaan kon di ko gam-gam naan kii ak leen lépp doon loolu duy teggindal yow jàngal alxuraan la alxuraan moom mooy tudd yàlla goo xam ne yàlla ci bopp moo ko wax te jàng itam la ca ne ci ay leer ak mbir Sëñ Tuubaa wax na ko Sëñ Tuubaa wax na lim na fukki sikk yoo xam ne mi ngi ci Ahmadu Suleymaan bi ak xasida yu bari yoo xam ne wax na ne ku ko jàng am nga fukki sikk yoo xam ne mi ngi ci yow benn wala boog benn nga ci yow ci fukki yooyu mi ngi ci Ahmadu Suleymaan moo tax jàng gi am na solo xasida itam moom yàlla ci bopp moo digle ne wala zikrullahi akbaru ak it uzkurullaha zikran kasiran xasida ci loolu lay dugg moo tax yooyu daal yow loo ci mën def ko te bàyyi xeet yooyu waxin yooyu gis naa amul solo ba ci sëriñ si nii dañuy gis ko koy def naa sëñ diw ak sëñ diw yooyu du ay teggin te amulu la njëriñ yow mi koy wax yow sëñ boo gis màggal ko amalub sëriñ te fonk ko sa kem kattan te koo gisit nga jox ko cër te yàlla tax rek bul dugg nag ci détails yi ñuy wax sëñ see kii sëñ benn leere def bu ci dugg la ma daa wax ci bayit sëñ xalil yooyu mooy ku ma ci gis mu aw te yoonu sëñ ba ma jël la def ni sëñ bi jox la xol bi ku ma gisit ma aw feneen mu aw feneen ma def la am mbokku taalibe te am nag ful la sëñ Lamin jëm mooy mu baax ma noonu na doxinu yoonu sëñ bu mag bi mooy na koo gis rafet njort ci moom booy roy nag nga roy ca gaañe aw ci yoon wa wéy na loolu la gis naa mooy li nga xam ne ku ci ne secteur bi du xajam ma jeexale ko wax ne gàmmu lu am solo la dara ëpp ko tuyaaba lu yonente bi ci moo daa njëkk di màggal guddi ak juddoom bañ ko laajee bisub altine lan moo tax nga koy woor xadis mi ngi ci saxiixayni xadis gënu ko wér ginnaaw alquran mooy dafa wax ne li tax may woor bisub altine mooy fii wulittu ci laa juddu maanaam ni mu doon màggale moom bisub juddoom mooy di ko woor par altine bu ne gis nga façon màggalin woowu it la Sëñ Tuubaa dénkoon borom door ba mooy indi li ñuy wax mawlid fi nga xam ne altine bu ne guddi altine bu ne ñu dundal ko moo tax foofu la tàmbalee ak yeneen yu bare bari yoo xam ne bis dana ñëw xëy na ma dajale tegtal yooyu ngir ñi nga xam ne am nañ ci jafe-jafe nun amuñ ci jafe-jafe nun moom xam ne ne Sëñ Tuubaa ci moom lu mu wax rek wér na loolu waxuñu ko ci kaw ak kii ne danoo xam Sëñ Tuubaa ci moom xam itam la muy wax ak nam koy waxe ak maanaam gis ne ak dëgg bu ñuy wax ak dëggu rek li yonte wax mbokkam yee ne leen ndax su ma leen waxoon ne ay nit a ngi ñëw di leen song si nekk ci ginnaaw dëkk bii ndax dangeen ko gëm ñu ne ko waaw ndax yow mosuñoo xam ci yow fenn maanaam mosoo wax lu amut nit ku musta wax koo xam ne maanaam musta wax lu amut kooku xujja la ci xujja la parce que tey sëñ Abdourahmane mi nga xam ne tey xam ne ñun ñëpp xam nañ ko su leen ne woon sëñ bi gaynde ngi ci buntu kër gi te fii la jëm si kenn du ko sikk bi kenn ku ne day lijjanti noo mucc parce que ndax mosoo xam ci moom wax lu amut parce que moo tax nit koo xam ne musta wax lu amut nga xam ak dëggoom ak maandoom ak sellalam kooku xujja la Sëñ Tuubaa nag noonu la mel ci nun te mu raw te mu gën a kawe sax ci ni ma ko waxee nii moo tax moom moo ne nu gàmm ci boppam dafa bari ay njariñ bokk na ci yi ma waxoon ñaari fan yi weesu waaye dafa waxaat yeneen nit wax na ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka shahida badran bi xayri wahami masalan koo xam ni màggal nga mawlidu nabi muy bisu juddu yonente bi yaa ngi mel ne shahid bu dee ca badar maanaam dara gënta rëy wax jooju